suma mbokki senegalais malena no kepani sa tour ak sa santa malena wax ne dama bëgg pour ngeen déggluma ak hel bu leen ma dégglu ak xol ci affaire yi joma fay la bëgg wax ak wa patès mané gis nga élection da ngay am programme manifester ngeena am ngeen wax nit yi ne buñu toggé li lañu def li lañu def waye ñom dafa jafé ci ñom parce que amuñu luñu campagne parce que xam nga mënu ñu wax affaire télé parce que Macky Sall def na lool mënu ñu wax affaire yi à école Macky Sall def na lool mënu ñu wax affaire aéroport Macky Sall def na lool mënu ñu wax affaire bus yi ak affaire terrain Macky Sall def na lool luma bëgg pour ngeen comprendre mo nekk gis ngeen man c'est prison lay liggéey prison fuñ dé technique mais ni robot man lool lay liggéey gis nga nit bu joggé ci prison dafa wara dem rehab nit bu joggé ci prison dafa wara dem rehab la wara dem li la bëgg pour ngeen comprendre gis ngeen diomaye fay mi réglé wut luma wax ni da nga xamni li ay wahidanu saret la ay wahidanu saret mané diomaye wërut parce que xam nga prison la joggé gis nga prison so fa nekké dañu jël sa liberté nit ku nekk ci prison luma xalaté ak yomou nekk ben lolé na xalat du ben bu wax li dara lolu motax amerique fi so joge ci prison dañ la yobou rehab ki lolu motax ci fan yeb ngeen gis mu ngey wax ni waw dama dem ziganjor binjona bena mer joxma mané ziganjor ak binjona du bena ziganjor la binjona la parce que dafa am a tongue problem because of depression bi dafa depressed because numu joge ci prison bi non la met lolu motax ngina gis jamma di taw wow ko leena vota jamma ko leena li final jamma ku dakh sa tay because problem bi ci bofa bi la prison la joge legui ni yobou len ki mu dem rehab ki rehab la wara dem tayut ko de tayut ko de te luma bëgg ngeen understand legui ñun dañu am enfant lifin a information bu cette week gis nga patès buñu togué buñu gagné njiti ansa sakere bu nek senegal dañ ko tecc mako wax ma ci lin tiapatal njiti gendarmerie bu nek senegal sen njit dañ koy tecc soldat general bi dañ koy tecc wa patès ni dañu mer prison lañ joge ni ñu ngi mer ni ay list lañ amé nit ño xamné ñoñu lañ wara tecc list bobu mo genn ci fani lolu information bobu ñun ñoko am fi amerique lolu motam man len ne billahi wallahi tallahi su wer ko bilawa bo len dofe ben ni wa patès jeur rew mi ne tar rew mi hehet na am senegal lolu ma mako parce que ngeralal njidi soldat teddu ko dal sa kontuma ay njidi am sa sakel ni they have all those information right now they are ready to bomb senegal lolu motam legui luñu paré pour legui buñu togué rek capital bi dañ ko ton ñom fuñu dem tok ziguel sok lañ dem tok li information bu set wet la leena waxane li la bëgg pour ngeen xam gis ngeen fo leen musa tok ngeen dégg amadou ba mu ngey saga ci radio wa senegal ngeen lay waxal fo leen musa tok ngeen dégg amadou ba mu ngey dem di sas ci télé musa ngi ko gis ken musa gis amadou ba mu ngey saga ci télé mbade di sos lan mo tax sonko ousmane sonko ñu tej ko ousmane sonko dafa sas lolu motax ñu yobuko ñu tej ko ñu ne ko ne dafa fi xawma 400 milliards té lolu mo am wa partés ñu de li lañ mun sos rek ñi amuñu agenda amuñu luñu jaay wa senegal yi ñom de li lañ am tok rek di sos ku wax rek ñu sangal ben jigeel la doon waxal demba mu ne mané man amadou bala sani lan mu ne mané parce que suma borom kër bi sonko la té suma waxe son amadou ba daf ma daner way man tammi mbubi sonko la am way bes election bes bobu ngeena xamne senegalais duñu dof senegalais duñu manka hey ñata nit ño dé senegal ño lu set bakane because of affaire yi patès opposition parti bo xamne togaguñu tal senegal ray senegalais yeen ñepp tay gi na nga tit parce que so waxé né amadou ba dañ na ray lolu mo am tay senegal Sénégalais tay diñu tej ñu paré tay ñu ragal parce que dañu xamné wa partage ni kay ay criminal lañ ñaata nit mo lu sen bakane mané
parti opposition bo xamné togaguñu opposition parti togaguñu bo waxé Sonko rek ñu dal sa kaw saga demba la gis domi Serigne Mbara bi mbacké Touba mune jamma fay mus tañu sene Touba musuta wax dara affaire Touba hey gis nga Serigne Touba rek mo xam lu mu liggéeyal yalla lolu motax Serigne Touba lolu wax ci mom opana lolu parce que Serigne Touba mo xam lu mu liggéeyal yalla suñu borom bi gis nga bes bo len dofé be jombay tok Touba din ko tecc Touba lay wax té du dem Touba kan moy jok mune man gis na jombay fay Touba jombay du dem Touba Touba parce que gomu ñu ñom gomu ñu li mo dafa important pour ngeen ubi sen bot ngeen xamne ñi ay nit criminal la ñoo xamne ñu ngi bëgg yëngal Sénégal Sénégal trangal am Sénégal li mo tay Youssou Ndour mu ne gan su ñëwé dang ko téralal ndax suñ jubé mu mëna déllu ci loolu Sénégal rat la trangal ngeen xam dama ngeen xam nit yu bax ñoo xamne ñoo liggéey yel suñu borom bi ñoo tédda ci dëkk bobu loolu mo tax Sénégal mu barké kon nak bayeleen sen hel ko leena votal ngeen xamni ñi bo leen dofé be ñi tok billahi wallahi tallaya de ngeena tok sen keri xam nga ñu ne Sénégal amna démocratie démocratie bobu ngeena ñak parce que ñi dañu mer ku mer té duko jox rew nit ku mer boko joxé rew sa ko duma ñi ño xamni they are just coming from the prison their brain is not fucking working they need to go and see a therapist ñi thérapie lañ wara dem ngeen wax ne kingena votal yeen Sénégalais yeen ñu fa tok di wax ne sonkay moy jomma mo sonko mané fa la sonkoy neké jommay mistake bobu lolu mo neké ci bopi jommay lolu mota jommay di woné kay du ko tammi Sénégal la dék mané kaw la tammi xana xamné Sénégal la nek wërut bopa bi la is the mindset because he is just coming from the prison bopa bi la lolu motax ngeen gis muy wax lolu yeb ay wahi daanu saret la gis nga ay wahi robo lolu am mané lolu motax mané dama bëgg pour ngeen ubi sen hel bi waxtu vote bu joté ngeen dem ngeen votal Amadou Ba solem par ngeen dem ci kër bi ngeen tok ha résultat bi bu yalla andé rew mi Amadou Ba moy fallu parce que xamna yeen sénégalais dofu len mané ki fu mu dem ñu ko ré ki jomay fo dem gambian ñu ko ré sénégalais ju ko fo dem ñu parce que somebody will be nit ko xamni somebody with his right mind du wax ne ki boy dama deg wax ki dama dogu money fuck no how you know Senegal yeen seen bob bi dafa ubi